Pakai karo kadeva diongo yoga nagade aruga yanai. Pakai karo kadeva diongo yoga nagade aruga yanai. Pakai karo kadeva. jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak ami internet Thiel bi nuyu naa njabootu làmb yëpp jël nuyoo bi teg ko ci loxo président Bira Sène mu séddale ko waaye nee naa dinaa dem ba ci hôpitaux yi wax ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye nee naa duñu fàtte ñi nga xamante ne ñu génn àdduna di leen ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana waaye dinañ dem ba nga xamante ne fële ca prison yi di ñaanal ñi fa nekk ñëpp di wax yàlla na leen fa yàlla génnee ñoom ñëpp te li leen fa dugal ñu bañ fee delluwaat waaye tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy fii mooy Grand Dakar ñu ngi ñëw Grand Dakar waaye koñ boo dem rek day am lu fay révélation koñ bi nag am nañ fi ñaari champion safara waaye safara nee nañ ko mu changé turam bi safara nee nañ ko mu changé turam bi de waaye dañoo seet si fi benn champion muy mbës bu Grand Dakar dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission mbës nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay. ñu ne auzu billahi mina sheytaani rajim waaw dina auzu billahi mina sheytaani rajim ñu ngi julli ci yonent bi waaw di ñaanal ñoo xam ne dañoo tëdd si hôpital yi yàlla suñu borom oyofal leen waaw nit borom bi teg nattu yàlla suñu borom teggal leen seen nattu waaw ñi fi jeune tamit xam nga bëgg dara yàlla suñu borom jàppale ci lu ñu soomu daan ko waaw di ñaanal suma waajur yàlla ko fi yàlla bàyyi di ñaanal suma waajur bu góor yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm yàlla ko tiis ko si yërmandeem ak mbooloom jullit ñi fa laaku yàlla suñu borom xaare leen aljana yu gën a kawe waaw di santaat sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan wér gu yaram bu baax a baax dina jàmm ci moom rek waaw. waaw li ma dugal ci làmb mooy dama nekk xale rek fooyee bëre nekk xale am gëm-gëm am vision boo xam ne làmb laa defoon sama vision moom laa defoon sama gëm-gëm ba tey jii nii ba léegi nii. nekk xale làmb tax ñu bàyyi suñu jàng ñu xëy di dem école Balla Gaye di entraîner làmb yàq suñu jàng ñu nekk jàmbaar boo xam ne xam nga làmb daf ñoo bàyyiloo lu bëri xañ loolu tamit lu bëri kon suñ siy dugg rek war na tax instant yi nii xam nga ñu nekk ci làmb ba lees wax quoi waaw. bu ñu déggee bu baax li nga bëgg a wax Balla Gaye moo dugal ci làmb. waaw Youssou Ndour moomu njëkk a dugal moomu njëkk a yóbbu école de lutte Balla Gaye 2. waaw moom laa doon topp far yàlla mu dugal ma école de lutte Balla Gaye ma fay nekk di entraîner Père Balla tuddee ma mbës waaw mbës bi foofu la jógee ma nekk xale bu ndaw di seen biir di ànd ak ñoom seen biir ñu may xamal lu bëri may ànd ak ñoom di dem entraîner waaw ba affaire bi doon amour ci man parce que làmb man dama mbapat ku bëre 24 combats kooku xam nga jël ay drapeau bëri ay tournoi waaw bëri naa 24 combats mbapat billaahi bëri naa 24 combats 2 défaites rek la am te ki ma juumloo Edouard ak kii nii waaye rakku Bekaay Mbay mu ngi sëgg bëri ci làmb boo ko laajee na la daan naa mbës mbapat ba ma koy daan xale la woon loolu dinañ la ko wax bu baax a baax waaw. maa ngi écrit Doudou Bakassar. waaw xam nga école Balla Gaye moom dama demoon ba benn instant moom école bi nu mu meloon xam nga tamit ma nekk ndaw tamit xam nga damay ràññee xam nga ndaw moom boo amee loo bëgg rek am na lu bëri yoo xam ne xam nga ay détails la quoi détails yooyu nag amaana da nga koy xama da nga koy bañ a dékku quoi da nga koy faxas jàll xooli leneen parce que dama demoon ba écrit bi ku neex ñëw ku neexul ñëw ma nekk xale tamit di ci teg sama bët am lu ma bëgg tamit am ñu ma yaakaar te xam nga waruma tas seen yaakaar quoi voilà moo tax ma génn écrit Balla Gaye dem Doudou Bakassar waaw génn naa fa génn bu rafet nag waaw dara ñaawul quoi. nga ñëw écrit Doudou Bakassar nan la écrit bi accueillir ndax ku jóge école de lutte Balla Gaye rek ndax xam nga ne école boobu école de lutte bu mag la boo fa jógee ñëw Doudou Bakassar rek ñan la waa écrit bi accueillir kër. waaw écrit bi dañ ma nangul sama jàmbaar nangul ma sama champion xam ne tamit kii nii waaw parce que coach bi moo ma njëkk a gis géej. may contact ak séeréer li mu woom ba ma ñëw mu ne ma li ngay def mun nga ko comprendre nga écrit ban nga nekkoon ma ne ko Balla Gaye laa nekkoon mais démissionné naa sama waa fan si club mbës dañ ma doon proposé pour ma dem beneen écrit ma ne leen non fi ma jege rek laay topp fu ma jegool mënu ma fa dem barki yàlla après si laa génnee mu wooma ma ñëw mu ne ma dama gis ni ngay bëree ni ngay contacté bëre mu ngi ci yow mun nga bëre man du ma naataabale nit mun nga bëre te mënoo bëre
da nga mën li ngay def ñëwal écurie Doudou Bakassar nga takk ngeemu contact ñëw entraînement ñëw nga dem heure contact bu jotee nga takk seur contact waaw boo ñëwee say morom dinañ bëre di nga bëre loolu rek moo tax ma ñëw parce que dañ ma ko yàgg forcé waaw coach su pek moo tax ma ñëw. équipe Doudou Bakassar kan mooy seen tête de file. suñ tête de file mooy Thiat Boy Bambara mooy tête de file Doudou Bakassar. mais Thiat nag tojatul fenn. waaw Thiat tojatul fenn mais dañ ko nangul ay Noiro ngi fa ay Boy Dakar ngi fa waaw ay yeneen champion ngi fa waaw. bëri nga arène wala bëri ko arène. non amaguma combat arène nag ndax gars yi mooy loolu gars yi dañuy teggi ndax gars yi. waaye kii war nañ la non war ngaa wane sa bopp de. war naa wane sama bopp. billaay wallaay. war ngaa mën a wane sa bopp. parce que xam nga lu tax gars yi xam nga jàmbaar yi dañoo dem ba xameetuñu jàmbaar yi man loolu laay ràññee quoi bu ñu demee ba xameetuñu jàmbaar yi rek parce que jàmbaar rek a koy topp fii ku dul jàmbaar du la topp wóor na mu kabaroo mais dama bëgg xamal gars yi quoi maanaam teggante bi ci làmb dañ ko war a bàyyi mbës bëri na gis nga ku ci bëréwul man ren jii nii di nga bëgg a bëre ak man déwén. mais mbës dégg naa keroog am na ku ñu la jox nga daw. non man du ma reculer non man du ma reculer non du ma reculer xam nga lu tax du ma bëre kooku noonu kooku làmb dañoo boolewul ndax kenn xamu ko. non mbës buy ma mbës bëreegul kon làmb boole na leen ñaar dégg naa yaa daw wax nañ ma ko. man du ma reculer sa mbër mi daa daw. man du ma reculer matu barki leeru alxuraan ñi ma xam nañ mbës du ragal man doo dégg ñu ne la mbës alliance no recul du ma reculer man du ma reculer billaay wallaay man damay xool li ne sama kanam yee du ma dëppaat di xool li ne sama ginnaaw non combat boobu noonu kooku man ak moom mënuñu bëree parce que am lu tax rakku ñang baalo maanaam ñang baalo na def lu ne ci làmb mais maanaam kooku dama ko warul ci làmb man làmb jàmbaar yi laay bëreel jàmbaar yoo xam ne carrément ñi ay jàmbaar lañ waaye bëri na plateau làmb war nañoo boole barki leeru alxuraan gars yi ëpp ñu ma mbooloo de loolu tamit matu wër na mu kabaroo loolu na nga ko sóoraale de billaay wallaay bu ma jugee Baab dañuy jug Grand Dakar dañuy jug Pikine dañuy jug Géejawaay sax dañuy jug billaay wallaay gars yi ëpp ñu ma mbooloo de gars yi ëpp ñu ma mbooloo de bu nekkee mbooloo rek laa lax mbooloo xëy na lees dafa waxagul nag mais bés bu lees waxee nag dinañ xam carrément ku ci bëggul bëreeg man ren déwén di nga bëgg a bëreeg man ma xañ la sama bopp plateau ak yeneen booy lëmbee si town bi rek ay buur sita lamb boole nañ bu lamb boole nañ barki leeru alxuraan boo ko yeewu ci woon ne ko mbës mu ne la non avance bi du ma ko jël xamante nañ bu baax ba may fekk tournant Malibu may roñ ponkali ñaa bu ndaw rek a ma fa daan boo ñaa kesee ma fa daan laajte ko balaa mu ma daan dama ko bëriloo ba mu sonn mu dog ma daan kon xam nga man damay ñëw fekk même bu dul lii sax damay jóge fii nii di dem àll ba di compétir kon xam nga maa ngi dugg ci àll bi maa ngi compétir bu ma déggee tournant damay dem damay bind raw gaaru laay compétir bu ma demee ba lese su ma demee ba toll ci wala bindu lese rek dinaa bindu lese waaw raw gaaru rek laay bindu dama bëgg bu ma jëlee raw gaaru rek binduwaat lese waaw noonu laa koy joobee. cité nga fi booy plateau bu Siteu am na benn booy tamit boo xamante ne mu ngi toog ci 4 combats 4 victoire gaynde daaru yéen ñaar làmb la. gaynde daaru ñun ñaar man déggoo li mu la wax kooku la boo ko joxee sama avance xëy na peut-être du ko jël de. lan moo tax nga ne du ko jël foo teg loolu. parce que gars yi dañuy moytante maanaam gars yi dañuy moytonte maanaam moytonte boobu noonu moo amul ci làmb man du ma moytu man du ma moytu góor yàlla billaahi kenn rek moo jara moytu mooy ki la sàq mais man moytuwuma kenn ci làmb bu ma demee bay am sikki sàq di moytu nit ci làmb ma tekki sama ngeemu billaahi wallaahi ma tekki sama ngeemu wàcc ci terrain bi billaahi wallaahi billaahi wallaahi waaw fay naa la non tur bi du ma ko changé nay métti rek ñun xamuñu waaw loolu noonu gars yi waaw day lake sama gars yi maa ngi di ziar booy dañ ciy jàpp bu baax man instant nii nag gars yi ñoo war a ñëw wax ak man gars yi ñuy daw même mbapat su ma jëlee combat gars yi dañuy daw toog naa 2 ans yoo xam ne bëréewu ma mbapat kuñ ma jox mu delloo avance 3 avance bii passé ñu gars yi delloo ko 3 avance kon naa yëg arène gaan
ba si plateau jox nañ ma avance am mu delloo ko Fass laa war a bëree ji mu delloo ko man aada sax bàyyiwu ma ko xel sóoraale ma kenn si làmb sóoraale ma kenn man champion laa man dama xam sama bopp champion bu mag laa waaye yow ku daan maa ngi taxaw Balla Gaye sax bàyyiwu ma ko déggoo ma làmb ji bàyyiwu ma kenn roi bi maa koy njëkk a indi Grand Dakar roi bi maa koy indi Grand Dakar Grand Dakar am na champion de champion bu mel ni man amu fi roi bi maa koy njëkk a indi fii bu soobee suñu borom xalaat ñaax waaw. mais waay ñu ngi lay fay waay waa mais kii du sama fils ya Mbës ak Safara waaye looloo waral fii tàng non sa waay vrai Safara la mais jaayeen jëfaay waa ko daal waa koñ bi yéen a dajale fan si club bi di wax ak dégg nga maam sama champion yi mais gars yi dañu war a bëre dañu war a bëre xoolal promoteurs yi ñëw leen ngeen jàppale booy yi parce que ñoom dañuy ñeefe waaw gëm seen bopp xam nga waa dundal làmb ji kon boog man j'appelle tous les promoteurs ñi ci kaw ba ñi ci suuf ñëw leen ngeen bëriloo booy yi parce que nag ñoom dañuy fréquenter fii di fi ñëw di saafonte ak xale yi xale yi nekk seen fans club gëm leen nag parce que ñoom xoolal dañu am mbooloo seen ginnaawa xam nga heure bii nii bu fekkul woon booy jàngi góor ñi liggéey kon xoolal fii day fees del ñu nekk nag vraiment ay booy yaru waaw ñoo xam ne man de bokk li ma leen xamal mooy ñu jàpp seen jàmbur topp seen entraînement nag dugg ñu ci détail dugg ñu ci coow te nag mbër noonu lay mel gis nga ni ngeen mel bu leen ko changé mbër xoolal dafay làqu di entraîner suba ngoon guddi ak bëccëg parce que mbër moom da ngay fexe mu nekk ci yow bu nekkee ci yow xoolal amul looy ragal te amul xoolal képp kenn koo xam ne mënoo ko terrasser parce que affaire bi gëm-gëm la boole nag ak entraînement gëm sa bopp xool affaire bi fi ngeen ko jàpp foofu la waa gaañu loo leen wax waaye non waaye xoolal non dama bëgg affaire yi yëngu xoolal nee na ko xoolal affaire bi fii la yes saay jaajëf non bëggee kontaan ay ca am mbégte ak contentement bu baax a baax ndax suñu papa ju mel nii suñ ko fekkee ñun dañuy am mbégte di am fierté parce que dañu leen di suivre tout le temps kon tey lii ñun mbégte la ci ñun kon ñun xale yi dañoo war a góorgóor bu baax a baax ndax moom mu nangoo wàccee boppam suufeel boppam ñëw jël micro bi bu ñu jël suñu micro rek am mbégte la ak am contentement Mbës nañuy dellu si waat waaw déggoo li mu la wax man nee naa la jàmbaar làmb bu ñu demee ba maanaam xameetuñu jàmbaar yi xameetuñu jàmbaar yi rek bu Mbës naree ragal kenn ci làmb mu tekki ngeen moom dem xooli leneen kooku maanaam dama ko warul ci làmb man dama say adversaire sax bëri nañ ci làmb ji ay ñoom booy gaynde daaru ñoo ñëpp koo ci jox avance Mbës bu nangul reculer du bëreeg man li mu la wax xam naa ko bu baax jàmbaar yi nañ mayante loxo man naa la wax leen de fi may jëm ragalu ma ko dama ko ñeme dama xam ne su ma bëree bés bu lees waxee su ma bëree premier combat ñi ñu bëggaloon bëreeg man dinañ bëgg a bëreeg man déwén mu te ngay gën a metti waaw te man xam naa su ma bëree premier combat deuxième combat maa ngi ci kaw waaw parce que gars yi ëpp ñu ma mbooloo de waxantuwuma de gars yi ëpp ñu ma mbooloo plateau na ñëw ñu bëre bu ñëwul ñu bëre na ñëw ma daan ko dam jël Ada Fass na ñëw ma daan ko mu jël Ada Fass bu Ada Fass bëggul bëre keneen ak keneen a ngi fii dama lay wax de man instant dama bind sama liste ñoo xam ne dama leen war a daan ci làmb dañoo war a fekkante ci làmb ma daan leen garab ci kaw lay fekkantee te gars yi gënuñu ma ñeme lu metti gënuñu ma ñeme lu xotteeku billaahi wallaahi wa taalaay saa yi gars yi dañ may yee fajar di ma daj loolu metti gars yi naan ma Mbës liggéeyal xam nga Zoké bi dafa war a mooy loolu quoi dafa war a am combat xam nga voilà man lu may mobiliser fii nii amul benn mbër boo xam ne ëpp na ma supporter wala ëpp na ma ay fan si club amul benn mbër bilaay wallaay wa taalaay feneen ak feneen boo demee duñ la wax xamuñu Mbës foo munti dem boo laajtee Mbës nañ la Zoké bi xam nañ ko bu baax a baax bilaay wallaay Mbës nañ ko jox plateau mu defaral ko Laurent su bëggee mu ñëw ragaluñu lool de Laurent na ñëw Ada Fass dawuñu ko ak kan sax Bou Siteu dawuñu ko mooy loolu noonu ak yeneen mbër yi si tegu yëpp dawuñu leen waaw yow bu baax a baax ñun ay ceddo nañ ragaluñu fuñ jëm xalaat ñàkk la
danga baax rek. Aïcha looy woote. waaw maa ngi tàggatoo di ne Alpha Baylo ne ABG Alpha Baylo Gueye maa ngi koy sant di ko gërëm waaw di ko ne gis naa sama combat bi mu mujjee bëreel waaw nu mu ci jàppee bu baax a baax waaw nu mu ñu taxawoo daal jàppale ñu di ko ñaanal jàmm ci moom waaw di ko ñaanal moom lu mu bëgg moo xam président la bëgg yàlla na ko yàlla suñu borom jagleel loolu gis nañ taxawaayam su baax a baax ABG amuñu sa fay waaw dañuy bàyyi yàlla mi am sa fay rek fay la quoi waaw di la waxaat nag suñu combat jitaay di ci jàpp quoi day ci jàpp bu baax a baax ndax champion yëpp a topp suñu ginnaaw te xam nga waa Baab ak waa Grand Dakar dañoo yaakaar Mbës ak Safara fii champion dafay war a yeewoo feneen ak feneen waaw te xam naa incha allahu rabbi fekk lees mu ngi maye lu muy maye rek champion dafay yeewoo si kàttanu yàlla ñun loolu lañ gëm dina ABG jaamu ci moom di bëggee sama famille di bëggee ñëpp samay mag samay raq waaw di bëggee yaat sama yaay bu baax a baax waaw di bëggee nag jàmbaar yi waaw di bëggee jàmbaar yi fi toog ñëpp waaw di gis kontaan naa waaw di bëggee nag sama benn mag waaw aram di ko ziar bu baax a baax ak kapo waaw samay raq ñima di bëggee ñëpp jàmbaar yi topp Mbës rek ñu ngi la ñu bëggee di bëggee waat waa Sicap Baobab bu baax a baax gis nañ fuñ toll seen taxawaay si Mbës ndax bëgg nañ doon xam nga Mbës doon champion billaay wallaay dañ may daj loolu metti may liggéey lu metti kon xam nga yoon la mu am combat quoi waaw dinaan xam naa moom ku ñu seet si moom bëgg ñu bëreloo moom doo ko réccu quoi di nga kontaan ndax suñu ñëwee moom di nga kontaan waaw woo nañ promoteur yëpp ku bëgg a taxawal suñu combat rek yombalal nañ la yen bi quoi waaw boo ñëwee moom di nga kontaan suñ dugg see stade moom di nga kontaan suñ bëree dina neex suñ tuusee mu neex waaw suñu mobilisé woo tamit mu nga kontaan loolu xam nañ ko quoi waaw. maa ngi tàggatoo maa ngi remercier booy ndaw yëpp man booy ndaw yi ñoo may gën a jàppale remercier booy ndaw yëpp di remercier sama mafia yëpp. dama fàtte benn mafia deuxième monde boolu kaane boo yëpp bàyyuma kenn ba si mafia Taïba bi ku lim day juum gaa yëpp dañuy génn man instant yi nii gaa yi rek laay déglu rang muy gaaw xalaat ñaax ku ma jeexu lakk la amul sax xalaat te lu may fay génnagul ñun giro nañ soxla giro seeraas mu daanu keroog nañ soxla ñun giro ñang baalo ay ñoom ñang baalo booy parcelle yëpp dafa mbër ñëpp nañ soxla Baye Mass lii moom yaa ngi koy doog a gis de Giro Seras dégg nga de waaw xale yi tëkk nañ la de Giro Seras lamb tëkk na la ayca sant nañ ñëpp da nga fay sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di gërëmaat encore une fois Baye Mass sama caméraman bu baax a baax a baax di gërëmaat bu baax suñu papa bi nga xamante ne fii lañ ko fekk mu am disponibilité bi oyof ñëw jël suñu micro wax ak ñun nee naa la mbër yëpp la ñu topp ñi nga xamante ne bëreeguñ arène sax ñoom la ñuy gën a topp pour feeñee leen que ñi nga xamante ne ñu ngi feeñ arène dem ñu ci benn champion bu mag dem ñu ci benn mbër bu mag waaw man daal maa fi nekkal mbër yu ndaw yi promoteur yi ñëw leen ngeen contact Mbës a ngi nii ak Safara te fi mu nekk nii ngemb li dañoo bëgg mu tooy namm nañ ay coup namm nañ dóorante namm nañ arène nationale te supporters yi tamit neneen namm na ko waaye li tam fi la am jaabante bi tamit mooy lan lii waaw ayca nee nañ yàqamti combat rek Baye Mass ayca su baaxee ñu dem may leen ma jàll ba pare dagg sa yarama tous gaynde bëggul cere sim ku fi jàmm rek bilaay di nga xam ne doxati say tool la yam préparé yow ni jël